liggéey ni ngolo liggéey ni mbaam yàq ni golo torox ni xaj moo tax doomu aadama buy liggéey dafa war a xam nan lay contrôler xaalisam te dafa am xaalis boo ko mënul contrôler lépp day jaar ci palanteer bi te tey naa leen ko expliquer bu baax ngeen mën ko comprendre lépp looy liggéey te mën nga ko contrôler loolu mooy sa avenir bu ëllëgee da ngay mucc su fekkee mënoo contrôler sa xaalis xamal ni saa yi yow sa avenir moom ak zéro yem parce que da ngay liggéey di sànni di liggéey di sànni di liggéey di maye te da cee bëri ay anam yoo xamante ne fa la xaalis bi di demee ndax doomu aadama lii nii par exemple mën a contrôler sa xaalis kooku duñ la ko jàngal école ak diplôme boo mën ci am ci àdduna kenn waxul ni jàng baaxul kenn waxul ni am sa bac baaxul wala sa BFM wala sa PhD wala sa doctorat wala sa maîtrise wala sa licence loo mën ci am baax na parce que xam-xam dafa am solo waaye dafa am loo xamante ni ci àdduna nga koy jàngee loolu pratique la du théorie te loolu ñun dañ koo dund ñun dañoo jàngu mbedd moom la américain di wax street life ñun dañ koo jàng am ci expérience yow ci xam ne nekkati xaalis da nga koy mën a contrôler te daf ci am ay pièges yu bëri yoo xamante ne tey jeunes yi bu ñu ko xamulee ils vont passer à la plaque ah voilà donc yooyu da ngeen ko war a maîtriser ngeen xam ko donc kon loolu duñ la ko jàngal école alal sa alal mooy sa lépp donte dafa bëri moo xam ay millions wala ay lu tuuti la bu ko xeeb pour la kenn xebal li ngay gagné fexeel ba nga tekki ci parce que yàlla loolu la may pour nga defar sa adduna moo xam yaa ngi Sénégal moo xam yaa ngi bitim réew parce que gis nga tey nii boo leen di seetaan ku mel ni Robert Kiyosaki benn économiste boo xamante ni macha allah mais day jàngal affaire xaalis di jàngal doomu adama nan la mën def ba réussir parce que nit ki ngay àndal booy ànd ak ki nga war a àndal wallahi da ngay réussir dans la vie te boo ne